wa tawbatu saliki ak tuubuk aju soobu ja liltifaatin ngir gestu min ilalil qalbi ci rag-raggi xol wala nga ne ci raggi xol rek wa min afatin ak ci ay gàkk su àggee nag ci di moytu ci xolam yaakaar menn mbindeef wala ragal menn mbindeef nga xam ne jéem mbir mu ne yàlla rek la cay gis di moytoo gis menn mbindeef ci dara ba mel ni sax daal gis menn mbindeef ci dara ak bokkaale la koy jàppe ku àgg foofu nga xam ne mboolem rag-rag gi xol yi mel noonu xeeti gàkk yooyu nga xam ne mën naa woyof ci ñenn ñi moom day dis ci moom lool mu di ko tuuba ka jégglu ci dëgg-dëgg saalik la maanaam ku dëggu la ci soobu gëm soobu yoonu yàlla ak wan gamboon gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla kooku nag kon tuubam googu moo tudd tawbatu saalik wa tawbatul wariyan ak tuubuk aji sàmm ja fil jihaati ci wàll ya mimma ci la nga xam ne yasu uhu dana ko naqari mina shubhaati ci ay xeeti lënt bu àggee nag ci di xisaab boppam nga xam ne lu toll ne xefa xippi sax bëggut mu wéy rek noonu cig neen buñ mësaa wax ak sàmm alwaraxu ci fañ daan tuddee lu lewak lu lewut dañ ci daan jublu moytu lépp lu lënt ndax ragal a dugg ca la araam fii nag moom daa weesu loolu fii moom dañoo jublu ne ak dundam lu ca dara tuuti tuuti doonte lu toll ne ak noo la bàyyi ca dara muy jàll da koy moytu lool mu diis fi moom lool loolu fii moo fi dig sàmm wa tawbatul mushahidina tuubub way jàkkaarloo ña tajri dana daw min ghafalatil qalbi ci sàggani xol xaw fa zajrin ngir ragal ak jàjj su àggee nag ci dogu ci féeteeg boroomam gisatul lu may taarub boroomam bi fàtte na lépp lu may yàlla amatul benn noflaay ndax lépp lu nuru ab noflaay mbaa dal mbaa gees lu bokkut ak yàlla mujj na jàppe ko muy aw ñaawteefu rëy rëy ku àgg foofu moom la ñuy wooye almushahidu aji jàkkaarloo yàlla maanaam ki bàyyi xel boroomam lépp di boroomam ba nga xamee ne du teewlu lu may boroomam akuk màggam kooku na day àgg ci xeeti kumpa yi nga xam ne ku daan dégg rek noonu te daa yës ko gis moom yàlla dina ko di may mu di ko gis ku àgg foofu nag nga xam ne jàkkaarloo gim jàkkaarloo taarub yàlla bi tax na mu fàtte lépp lu dul yàlla fàtte luy nuru ak nooflaay lu dara tuuti ci nooflaay mbaa dal ci lu dul yàlla mu jàppe ko bàkkaar bu rëy ci wàllu boppam ndax rek rëy gu yàlla rëy fi moom ak saxoo gum ko saxoo teewlu ku mel noonu la muy tuub ci la xolam di rëcc teewlu ga lum tuuti mu di ko tuub ndax ragal yàlla jàjj ko ndax kenn ku ne na nga gën a jege péy ba rek noonu lañ lay gaaw a jàppe luy nuru ñàkki teggiin du la ca baal dara lum tuuti ku mel noonu ak tuubam moom la ñuy wax tawbatul mushahidin kon ñooñu mooy jaam ña yàlla jegeel boppam def leen ñu di dëgg-dëggi
ay jaamam wa baadir na nga gaawe at tawbata tuub ga wal tamis te nga sàkku arushte jub ga min qabli xalqi baabi haaj njëkk tëj buntam ba yaa multamisan yow aji sàkku fexeel ba foo tollu di tuub te di ko gaawe bañ koo yeexe te sàkku ci yàlla sa boroom mu jubal la na nga moytoo yeex nag ba yàlla tëj buntub tuub sa digganteeg moom te loolu mën naa am mu àgg ci jéppi la jéppi goo xam ne du jëmale sa xol ci tuub kon fexeel bay gaaw a tuub ndax yàlla jéggal la la nga weesu woon lépp set nga daal di mëneeg sa boroom wadaa bàyyil xanka ci sa bopp mooy bi ñuy firi xanka walis yow bët an ak yéex maxat takkasuli ànd ak tayellu wax sil te nga fóot dana sal israari terub muur ga ci bàkkaar bi sidxi ci dëggu ca tuub ga fal haaliku aji alkuja ashaqi yi aji texee di jiddan lool man mooy ka nga xam ne xaraja génn na min haadihi dunya bàyyi ko ci jële àdduna bi zambin ànd ak bàkkaar wa xarajin ak bàkkaar ba tey min qabli tawbatin njëkk tuub nasooxin guddi ab sellaa kon lil xal yi jëm ci yàlla mi aji kawe subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom rabban mbir mu muy buur li kursi yin ñeel kursi yu aliyan bu di aji kawe maanaam boo ko delloo ci rabban kon cosaan la aliyan lay doon waaye nag xal yi mooy nekk ci way wi te daal digaloon daldi gaaw a tuub aw ca yoonu jubwa bala ñoo tëj buntub tuub mbaa ngay dem ba am gàllankoor boo xam ne tuub ga du yombati mu tekki ne na ngay moytu di yeexamtaloo ka tayal lu ci tuub gi lu nuru terub bàkkaar dee ko jéemu fóote ak dëggu ci tuub sellal rek daldi sit wecc mu ne nag ki alku dëgg-dëgg te xeeri dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne dafa sàggan ba génn ci àdduna si yóbbaale bàkkaar ku gëm yàlla daal war naa góorgóorlu ba balaa deex a dikk rek mu tuub gu sell ba bu dee wuy ci boroomam fekk mu set ci bàkkaar waaye daal ka alku te alku mooy ki nga xamee ne dafa sàggan lool ba muy génn àdduna yóbbaale bàkkaar fekkutoon mu tuub gu sell dellu ca boroomam kooku daal mu alku lool moo texee di lool nu dellu fàttaliwaat ne am na baat yoo xam ne niñ koy jàngee ci way wi du bokk ak ñi ngay gis ñu binde ko ni lu mel ne mu ne yaamul tamisan yow aji sàkku te fekk na yaamul tamis moo fi nekk mbaa mu ne li ilmaamin tiqaamin fekk na li ilmaamin tiqaam rek moo fi nekk ak lu mel ne rabban li kursiyin mu ne xaliyan kuy aji kawe mu dellu ci rabban lu mel noonu daa am baat yoo xam ne way waa tax ñu maas ko loola ki firi nag bu dee jàng benn dana faral di jànge benn baat bu ne nam waral na doon bu fekkoon ni nekkul ci way nga xam ne kon bu mu tax ngay jàng defe ne ki doon firi da ko seetluwutoon mbaa borom téere ba daa juum na xam ne lii rek mooy sabab si